أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi ak bàyyi xel gi ngeen koy bàyyi xel ak safoo gi ngeen safoo seen bii di Talabul Hilmil Asrar ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen ci gërëm di am kontaante ak mbégte di teewaat ak yéen ci njariñ yi nga xamante baax na leen ko di defal saa su ne di leen ko indil muy ay njariñ yoo xamante ni yu màgg la di njariñ yu sell ñu di ko tibbe ci alquranul karim di leen ko baaxe ngir bëgg ñépp ngeen maas ci jariñu bu baax a baax comme ñun nuñ ci jariñoo tey nag ñu indi leen vidéo boo xamante ni ci bayre lay dox ak mbooloo bayre palaas ak mbooloo képp koo xamante ni bëgg na bayre wala mu bëgg mbooloo wala mu bëgg wërsëg yomb ko wala mu bëgg ko daal moom balaa kenn mos koo xamante ni daal balaa kenn mos nga mos loolu nga bëgg fexeel ba def lii ñuy bëgg a wax balaa loolu tamit ñu leen di xamal ne weer wi mi ngi toll ci jeex am na benn càngat boo xamante ni ñu ngi leen koy yëgal te ñu ngi koy def ci benn fanu wolof te yaakaar naa weer wi li ci des ñeent fan ci wetal wala juróom képp koo xam ne yitewoo na ko daal loolu sangat boobu ci bis bi lay yem du génn bis bi ci bis bi lañ koy bind sangoo ko ci bis bi diggante tàkkusaan ak timis soo paree nga def werdu wi incha allah werdu wi yàggut daanaka même pas 30 minutes mën nga ko cee def tey nañu indi leen njariñ lu màgg muy lii ngeen di jàkkaar loolu inna ilayna iyaabahum summa inna alayna hisaabahum ñaata yoon nga koy bind comme nii ñu ko gis rek nga koy bind 77 fois nga koy bind soo ko bindee damay wut xorom nga ciy def ak sànqal dangay wut tuuti xorom wut tuuti sànqal def ko ci vidéo def ko ci saafara si soo ko defee ci saafara si nga sangoo ko 7 jours moom dafa lay may bayra ci sa jëmmi bopp yow ci sa jëmmi yaram daf lay defal bayra foo toog nit ñi dañ fay toog loo wax day saf nit ñi loo wax tamit day neex nit ñi ba pare tamit daf lay ñoddil wërsëg daf lay xëccal wërsëg daf lay yombalal wërsëg te wërsëg dana la yomb bu baax a baax mooy li nga xamante na ñeenti baat la waaye ëmb na ay njariñ yoo xamante ni màgg na lool ëmb na ay njariñ yu yaatu muy inna ilayna iyaabahum summa inna alayna hisaabahum ñaata yoon nga koy bind 77 fois jël tuuti sànqal ak tuuti xorom boole ko fexe ba sangoo ko 7 jours dinga gis sa bopp ak yokkute gu wér loolu lan leen indi loon tey di leen ko présenté di wax na ngeen gën di abonné ci chaîne bi tey gën di partage vidéo yi te di ko sem su fekkee ni vidéo yi ñu dugal amal na leen njariñ jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu